suñu borom booba dana wàcc aras jëm kursiyu ci biir ay niir yu yaatu yu lëndëm ànd ak juróom-ñaar fukki junni malaayika ci ga aras ba kursiyu ibnu jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu abdullah ibnu omar nee na ci aaya jooju suñu borom di wax hal yanzuruna illa an yatiyahum allahu fi zulalin min alghamami wal malaikatu wa qudiya al amru wa ila turja'u lumuru ñëguñu lu dul yàlla dikkal leen ci biir ay xiini niir ànd ak malaayika yi bu keroogee ñu àtte jaam ñi mu ne maanaam waxtu yi suñu borom di wàcc digganteem ak mbindi fii juróom-ñaar fukki junni kiiraay moo ciy dox am na kiiraay yi leer ak kiiraay yu lëndëm ak yu kiiraay yu ndox nee na ndox moomu dana sab goo xam ne xoli nit ñi day xolli ko di wadd ndax tiisaay ak xumbaay geek raglu gi ak métit bi gis boobu nga xam ne doomu aadama bu séenee mbokkam daw ndax ne xëy na bokk gi ñu bokkoon nekk ci àdduna amel na ko xàq yoo xam ne bu ko gisee dana ko fayu ci moom te keroog ku nekk la nga amoon ci lu baax xeeb nga ko la nga amoon ci lu bon naw nga ko ba mu jaaxal la doo bëgg ñu jël ci yow dara di jox keneen wala ñu fa bàkkaaru kenn di la jox boo alxuraan nee na boo séenee sa mbokk daw boo séenee sa ndey daw boo séenee sa baay daw boo séenee sa soxna daw boo séenee sa doom daw nee na kenn ku nekk am nga lu la doy bis boobule da ngay gis ni ñu mel na ñu màndi ndax taram mbugal ga rek te màndi wuñu de ne keroog bis boobu la yéefar ba naan ay nga la man ay aka neexoon ma jaaroon yoonu yonent bi aka neexoon diw ma bañoon ko def xarit di ànd ak mu ba mu yóbbaale ma ci bon bon yi nee na keroog la tooñkat bi di mat baaraamam di wuccax ndax rëccu rek te boo fekk na mu ñëw loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ñi dañuy neew de waaye wallaay bu ñu deewee daañu yeewu keroog bis bi suñu borom sampee balance yi di atte seen jëf yi keroog sëñ Tuubaa nee na wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna ali adlin samma bu keroogee bàyyi na bi amoon béjjën mbëkk bi amul woon béjjën suñu borom dana atte seen diggante dana xisaas la nga xam ne loolu la ko defoon béjjën ya koy amee woon mu wekki ko saxal ki amul woon béjjën ñu mbëkk ki amoon béjjën yi na mu ko mbëkkee woon ba noppi ñu soog leen di def ngelaw jëri leen ñu naaw ndax amuñu bàkkaar ngir maandu suñu borom rek nee na keroog bis boobu day daañu xisaab doomu aadama ci lu demee ne xitmiir wala naqiir wala fatil ñooñ ngi demee ni ki boo xoolee tàndarma der wu weex woowu nekk diggante ñam bi ak xoox bi ku ko fabal nit te baalu la ko nga jëlal ko ci lu dul seddu xolam bu keroogee daañu ko xiyaas nga delloo ko benn ñu fab ci sa tuyaaba lu tolloog loolu jox ko wala ñu fab amuloo benn desewoo benn tuyaaba ñu fab ci bàkkaaram lu tolloog loolu teg la ko naqiir mooy saal bi bu dëgër bi ci boppam fatil mooy boo tojee saal boobu la ci biir te weex te xale yi di ko bàyyi ba mu sax ba nooy ñi di ko toj di ko lekk doomu aadama nga xam ne bu deewoon ci jihaar suñu borom dekkal ko mu delloo di jihaar ngir ngërëmal yàlla ak noonu yàlla yi ba dee ñu dellu ko dekkal ba muy ñetti yoon bu yemal xiyaamee fekk amee na bor buñ ko baalu du dugg àjjana mukk ak loolu mu def lépp te fayul bor boobule mu nekkoon àdduna moom kër gu romb rek la nan nañ ko def kër gu romb moom dong ñu tax a mucc nee na sa alal ji amuloo ci lu dul li nga lekk mu rees li nga sol mu ràpp ak li nga dëkk ak li nga dawal ci sa bàmmeel lépp lu ci dul loolu ñàkk nga ko keneen a koy moom kon nag dajaleel keneen dara jaru ko nee na perte foofu la mën a yem mu ne nag gis nga kon tiiti bis penc ba ni mu tiisee ak ni mu réyee na nga koy delloosi ci sa xel di ci xalaat bu yàgg mu ne ndax ki gën a mucc ci nit ñi ci tiit yooyu la mooy ki koy gën a xalaat te di ci gën a def xelam nee na yàlla du boole mukk ñaari tiit ci jaam tiitum àddina ak mu àllaaxira képp koo xam ne sa xol dalul ndax ragal yàlla di xalaat ëllëg yomal xiyaam suñu borom dana la def nga bokk ci ñi gën a ñàkk a tiit ñi gën a sedd xol ñi gën a dal xel yàlla dina la ca boole mu ne nag ragal gi lay musal du genn ragal lu dul ragal gi nga ragal yàlla ba mu dox sa digg ak mooy ragal gi nga ragal yàlla ba mu xiir la ci topp ko jaamu jaam ñi nag ñu wute lañu keroog bis ba li muy tiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la amri la hiya ahwanu ala almumini min adaa'i salaatin maktuba duñ ne ci dundam ne tiiti bis penc ba
jéggi siraat taxawaay bu yàgg ba balaa sañuy peesee jëf yi ak loolu lépp jaam bi nga xam ne ak ngëmum àgg na ca suñu borom dana ko woyofal ci moom ba nga xam ne julli ñaari rakka wala ñett wala ñeent ko gën a diis ci moom yàlla na ci suñu borom boole ndax suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne seen leeru ngëm dana tax bu ñuy jéggi siraat safara wiñ tiim dañuy yàkkamti mu jàll naan ko yow aji gëm ji gaawal ndax yaa ngi ma sa leeru xar kanam gee ngi fay sama safara wi mu ni bokk na ci yi mën a dimbali nit ci àdduna ji lu nekk delloo sa xel di xalam di xalaat tolluwaay yooyu ak jaar-jaar yi nga xam ne yépp faaw nga jaar di xalaat dee di xalaat jeexu àdduna ak ni mu ñàkk solo te bañ a bàyyi sa xol mu lab ci àdduna ngir bari ay mébét ak bari bëgg-bëgg foo toll muy sa lépp nga ngi ci rek mébét yi dul jeex mu ni sellal say jëflante sellal itam say jëflante ak doomu aadama yi bokk na ci li lay musal ëllëg fuglu yàlla mooy di teewlu màggam gi foo toll jëpp jëf jooy jëf nga teewlu ca ne bu teewee dina tiim na ngay jëfe ka nga gën a ragal tere la ko ni ngay wattandikoo jëf jooju ak jëf ju baax ji ngay def ka nga gën a yaakaar gën koo gëm gën koo fullaal digal la ko na nga koy defe waxtu wu ne ngay teewlu suñu borom ni muy jàkkaarloo yow sa dara ump ko ci lépp looy jëf ak lépp looy wax ngay rus fépp fu mu la tere ngay jéggi sa jéego yi di ca jëm fépp fu mu bañ nga ne fa ngay rus ñu di la fa fekk malaaka yi di la fa fekk fépp fu mu bëgg nga ne fa ngay fexe ba mu di la fa fekk muraqaba googu bu yàggee mooy indi mushahada mooy waral suñu borom ñori kiiraay yi nga xam ne moo dox sa digg kumpa ba lu bari lu ump jaam yi suñu borom di la ko wan ngay jànloog moom kon na nga wattu ñéegal mooy remettre au lendemain bàyyi daal nangam ji naa bàyyi tey ba ëllëg wala naa bàyyi ba noppalu ba beneen yoon jëf yi topp ji mu doon fu mu la fekk fi ci sa xel demee rek jógal dal ca ndax sëñ Tuubaa nee na wa anna aksara siyaahim gada fi naari min tasawufin tawallada ñu gën a bari ay jooy gën a metti jooy gën a yàggi jooy ëllëg ca safara mooy ñi nga xam ne dañoo sàgganoon di leem rek di leem te duñu takk kon na nga gaawantu jëm ci jëf boykat bi nee na fa ma qada ahadun minha lubanatahu wala ntaha arabun illa ila arabi adduna kenn du ci jeexal say soxla mukk soxla su jeex rek seneen jóg taxaw sëñ Tuubaa nee na fa inna li dunya humuman tamna'u min al huda wa hiya la tanqati'u adduna am na itte yu bari yoo xam ne day dox diggante nit ak jub te nee na itte yooyu kat du jeex mukk te wal mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu daa shawaghil muxtarima dee day bett buy ñëw de te bari na bu mu nekk kat nit fekk mu ngi amoon ay soxla yoo xam ne moo doxoon digganteem ak njub moo doxoon digganteem ak def li mu war a def kon nit ki bëgg a mucc war nay dellu si loolu ci xelam war na di toog ci jataay yi nga xam ne dañuy fàttaliku yàlla di fàttaliku ëllëg ndax loolu day daggi xol day xëcc xol di ko setal bari na bu nit toogee ci jataay boo xam ne waxtu mu fay jóg su borom dana far bàkkaar bu mu amoon lépp xolam lëndëm yi ca newaan yépp dana leer la ca taxoon lépp dana set la mu tàyyee lan lépp ci jëm ci yàlla dana dañ ak cawarte aku bëggeel aku nam yàlla wuutu ko fa rafet na muy yër téere waaraate yi